man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. tabaxuk kaaba gi Ibrahima ba tey dafa amaat ab diir dëkk ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal te mooy tabax kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu yàlla comme ni ko suñu borom waxe inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata. Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca dañuy jaamu yàlla. néeg boobee ni kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg asamaan su ne am na néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ne ni kaaba gi mel fii la mel foofa. nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayka yi ci kaw ci asamaan si. nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi ràññeelal ko loolu mooy li mu wax ne wa is ba wax naa li Ibrahima makaanal bayt. Ibnu Kasir day wax ne kaaba gi mi ngi tolloo ak baytul maamuur dafa tolloo ak moom net yi nga xam ne bu néeg boobee daan woon ci kaw kaaba gi lay daan naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak kaaba gi. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp. Ibrahima ginnaaw bu mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu Samsam ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaayil daal di jóg daal di koy gàttandu ñu daal di nuyoo wayjur ak doom kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa moroom. ginnaaw buñ jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg mooy suñu borom daf ko digal mu tabax ab néeg buñ koy jaamoo ci béréb bii daal koy joxañ béréb bi boobu mi ngi nekk ab janji boo xam ni moo gën a kawe suuf si ko wër si ab janji daloon janji bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la. Ismaayil ni ko defal li la sa borom digal danaa la ci jàppale ci mbir moom yi noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax Ismaayil di ko jot li doj yi. wax na ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaayil ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi te mooy alxajarul aswad mu doon màndarga. nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey. jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu borom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla na nga nu nangul ndax yaay kii dégg ak ñaan yaay kii xam lépp moom la ñuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati mool yi mu am aw doj wu mu taxaw doj woowu mu taxawoon moom la ñuy tudde maqaamu Ibrahim. def saa bu ak wàll matee mu toxu dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu saa bu noppee ci miir bu mu noppi rek toxal doj wi ca wet ga ca des noonu la demee ba tabax bi mat tabaxu kaaba gi mat sëkk. doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Umar ibn Xataab radiyallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ a yàqal nit ñiy julli. alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami ibrahima musalla. aaya yooyu suñ borom mi ngi ciy fàttali arab yi xéwal gi mu leen defal mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu yàlla mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ne bu am kóolute la képp ku ragal boo fa duggee mucc ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk muy mbir moo xam ne arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw
ba jamono bi ñu toll loolu luñ gëmoon naka jekk nii ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk ak dara lu la naqari maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf koo digal mu def ko ab jullikaay am na ñu wax ni mooy al xijr mooy lu ñuy wax xijru Ismaayil ci wetu kaaba gi nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi am ñu wax ni déedéet maqaamu Ibrahima mooy xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk yàlla mi ngi junju ndénkaan bi mu dénk Ibrahima ak Ismaayil ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taqu zaahir ak taq-taqu baatin taq-taqu zaahir yëpp ma dañ koy bale ba mu set di ko fomp taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale yi ñu fexe ba soril ko ak jaamu ay xiram ak yëpp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu yàlla ak ñiy sujootal yàlla la alxuraan junjee ba tey ñaan gi sunu maam Ibrahima ñaan ndax dafa ñaan yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi na doon dëkk bu am kóolute moom itam na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm yàlla ak bis penc na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu baree bare te ñaan googu suñu borom nangu na ko def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute képp ku ko jalgati yàlla alak ko loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii ku masa gaaral ngir yàq def dara ci kaaba rek danañ gis alkane ju dal ci kawam ni mu xewe woon ci ashaabul fiil te mooy ña Abraha yabaloon loolu waxoon nañ ko ci histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu wa Màkka ba tey yàlla defal na leen wërsëg bu bari ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importe di ko fa yóbbu jële ko ci xeeti ci gox yëpp nag gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min laduna naka noonu la yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gëm ñaan yàlla mu yabal fa ab yonante bu bokk seenu xeet di wax seenu làkk ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk muy xéewlu àdduna ak xéewlu alaaxira yàlla wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonante yi ci ñoom te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonante bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di béglek Isa ملك الذي له الوجود يقود لي أبدل جود ولي خير الهدود إجابة بنعم ملك العلي الباقي القدير جعلني أثنى قدير kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxe ci atum fanweer ak ñett ci juddu yonent bi sama ginnaaw yonent bi am na fanweeri at ak juróom la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel waa Quraysh dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudda xarbul fijaar jàlle loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Quraysh dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam ne mooy ponk Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Quraysh dañoo gàttañ lu bi ñuy tabax kaaba gi ba ponki Ibrahima yëpp dugg si wut nee na soxna Aïcha nee na man yonente bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def waaye bu doon loolu kon alal ji ñu denc ci biir kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul kaaba gi dinaa ko def ci yoonu yàlla bunt bi it dinaa ko wàccee ci suuf xajar bi dinaa ko dugal ci biir xijru Ismaayil it danaa ko dugalaale ndax loolu
moo doon ponk yi ko sin maam Ibrahima tabax la ibnu Subayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu nii ko yonte bi junjee ci hadis bi comme ni ko soxna Aïcha nettalee waaye bi ko Xajjaaj rayee ci atum juróom-ñaar fukk ak ñett ci gàddaay gi la bind Abdul Malik ibnu Marwan ma doonoon xalifa booba ñu jàpp ni ibnu Subayr loolu bi mu koy daf koo def ci coobare boppam képp loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk daal di yàqaat miir ba jëm wàlluk saam ñu yàq ko ñu màbb ko génnewaat Hajaru Ismaayil ba mu beru daal di sakk miir bi doj ya ñu gas ko suul ko ci biir kaaba gi bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku yi ñu yëkkatiwaat ko bunt ba ca sowu it ñu sakk ko définitif noonu ni la mel ba fi nu toll nii ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne ibnu Zubayr loolu yi mu def ko def teg ko ci xibaar boobu ko soxna Aïcha wax ni yonte bi noonu la mébétoon ñu rëccu loolu lañ def métit lu ko mu naqari leen jamonoy Mahdi yu ibnu Mansour Mahdi yu mu diisoo woon naag imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko ibnu Zubayr tabaxi woon waaye imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe kaaba gi muy ab fowukaay ku ñëw di toje ka tabax di def lu la neex moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon kon moo ci nekk ba fi mu toll nii ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi